Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour benn fonctionnalité bu am important boo xam ne WhatsApp def na ko li nga xam ne mooy mise à jour léegi avant ñuy commencer vidéo bi nag ñoo ngi leen di demander bu fekkee ne bi may première fois bu ngeen dugg si suñu chaîne Like Mobile bu fàtte aimer vidéo bi daal di abonné activer cloche de notification loolu dina permettre vidéo boo xam ne doo lañ ko yow di nga bokk si ñi koy njëkk tey day ñëw nouvelle fonctionnalité bi nga xam ne WhatsApp def na ko mise à jour muy fonctionnalité bu am important boo xam ne dina leen dimbali wala dina dimbali ñi nga xam ne day utiliser seen WhatsApp waaye duñ ko utiliser ñoom donc ça veut dire que day utiliser seen WhatsApp am ñeneen ñoo xam ne day dugg li nga xam ne mooy seen WhatsApp di vérifier wala di xool li nga xam ne moo di seen i contact wala di xool seen i conversation léegi nouvelle fonctionnalité bi léegi da lay permettre nga xool contact bi nga xam ne moo la gën a intéressé si sa WhatsApp nga laaj koy vérifier voilà léegi nag bu fekkee na nga bëgg am fonctionnalité boobu da ngay dem sa Play Store léegi boo def Play Store nga tapé WhatsApp léegi nga xool ba xam ma ngi mise à jour comme que ñun def nañ mise à jour ba pare léegi bës ouvrir léegi boo bësee ouvrir sa WhatsApp bu tijjee ko nii lay mel léegi yow sa WhatsApp say contact moo nekk nii léegi yow fii da ngay xool contact bi nga xam ne moo la ëpp importance wala contact bi yi nga xam ne ñoo ëpp importance si sa WhatsApp nga laaj koy li nga xam ne moo di vérifier léegi nag ngay def mooy boo cliquer li nga xam ne moo di contact bi rek léegi voilà léegi naka lay def léegi day cliquer directement si contact bi pour mën a dem daal di vérifier daal di vérifier li nga xam ne moo di suñu contact léegi buñ ko vérifier léegi bu ñëwee fii. léegi nouvelle fonctionnalité bi daanoo leen ko gis léegi moom ngeen fi gis muy vérifier de la discussion voilà léegi nag ngay def mooy da ngay cliquer. léegi boo cliquer fi may defal vérifier de la discussion léegi page bi mooy tijjeeku. vérifier de la discussion léegi suuf am na fu mu la defal vérifier cette discussion avec une empreinte digitale léegi yow avant que ngay ñëw fii il fallait que nga régler li nga xam ne moo di sa empreinte digitale pour nga mën a activer cette option bi. léegi ñun comme que réglé leen suñu empreinte digitale ba pare day ñëw daal di activer daal di koy activer léegi boo ko activer moom da lay demande nga dugal li nga xam ne moo di sa empreinte digitale léegi ñu dugal suñu empreinte digitale léegi boo dugalee sa empreinte digitale léegi mu laa lay indil affiché léegi nga cliquer affiché léegi boo cliquer affiché léegi nag képp koo xam ne dafa dugg sa WhatsApp léegi muy xool contact bi moom fekk dugalut li nga xam ne fekk dugalut empreinte digitale bi nga xam ne moom nga activé yow moom du mën a am accès si WhatsApp bi nga xam ne vérifié nga ko léegi yow bu fekkee ne da nga si bëgg a dugg boo cliquer léegi moom da lay demander nga dugal sa empreinte digitale léegi da nga gis ne am nga accès léegi si li nga xam ne moo di WhatsApp bi léegi yeneen contact wala yeneen personnes yoo xam ne da nga ko bëgg a def comme nii c'est la même chose da ngay dugaat si WhatsApp am léegi nga laa di def dem si vérifier de la discussion léegi nga laa di activer sa empreinte digitale fii nag ñu leen di conseil ngeen activer 2 empreintes digitales ça veut dire que yow bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser 2 empreintes digitales bu bii fonctionné rek benn dina mën a dox pour quant à boo soxloon WhatsApp boobu urgent rek doo am benn problème si problème empreinte digitale léegi da ngay dem sa paramètre léegi nga ñëw fu mu la defal écran de verrouillage léegi boo def écran de verrouillage léegi nga ñëw fu mu la defal mode de verrouillage léegi boo demee mode de verrouillage léegi nga dugal sa code bi nga xam ne mooy tijji téléphone léegi nga bës OK léegi boo xoolee suuf léegi activé nga sa empreinte digitale ba pare léegi yow fii jër nga fi defaat dara léegi nag ngay def mooy da ngay dem activer 2 empreintes digitales si li nga xam ne moo di sa téléphone. ça veut dire que boo activé gauche léegi mën nga jëlaat mais droite bi nga laaj di koy activé moom léegi boo wàccee ba suuf bu fekkee da nga ko bëgg activé empreinte yi 2 empreintes yi boo wàccee ba suuf léegi boo cliqué ba suuf léegi am na fu mu la defal empreinte léegi nga laaj di dugalaat li nga xam ne moo di sa code léegi fii am na fu mu la defal empreinte 1 léegi da ngay cliqué waat fu mu la bindal ajouter une empreinte léegi nga cliqué si plus bi léegi fii. léegi da ngay teg sa doigt bi maanaam da ngay teg sa baaraam si li nga xam ne moo di empreinte bi ba matal option yi voilà à 100% lay yam léegi yaa ngi si 46 52 à 100% voilà léegi da ngay comme ni ngay dugalee sa empreinte digitale rek noonu ko koy dugalee. léegi bu matee 100% léegi mën nga cliquer léegi terminé léegi yow léegi am nga 2 empreintes digitales si même téléphone si même li nga xam ne mooy empreinte digitale léegi que ça soit léegi bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser même loxo bi léegi bu fonctionné rek léegi da nga mën a utiliser même beneen loxo bi pour boo amee urgence si li nga xam ne moo di contact. jaa ngeen jëf à la prochaine.